conquérant ou ce qui la googliser ko tout là ok fii am na wi fi donc le tijanisme déferlant ou ce qu'il en reste mais kooku c'est une réalité historique te amul contradiction man dama ne Alaaji Maalik li ma wax ci moom tey laa ko gën a wax moo tax du ma ko waxaat Sëriñ Babacar Si li ma wax ci moom c'est une véritable historique du ma ko waxaat mais loolu jooyool ak li ma wax Serigne Touba kuñ ko tëkkaleel ndax nañ la maa ko waxoon maa ko waxaat et j'y crois et je n'ai pas commencé aujourd'hui depuis 79 maa ngi koy bind xam nga ko bind ci journal di ko jaay ñu di ko jël da ngay wax na boobu te nit ci jaan que moi tu meurs man dama ne Alaaji Maalik li ma wax ci moom tey laa ko gën a wax moo tax du ma ko waxaat Sëriñ Babacar Si li ma wax ci moom c'est une véritable historique du ma ko waxaat mais loolu jooyool ak li ma wax Serigne Touba kuñ ko tëkkaleel ndax nañ la maa ko waxoon maa ko waxaat et j'y crois et je n'ai pas commencé aujourd'hui depuis 79 maa ngi koy bind xam nga ko bind ci journal di ko jaay ñu di ko jël da ngay wax na boobu te nit ci jaan que moi tu meurs